asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen ñi nga xam ni yéenay suivre suñu seen YouTube Al Bichara TV tey dañuy ñëw ak yéen ci yeggale li nga xam ne commencé woon nañ ko muy partie de xissatu Seydina Nuh alayhi salaatu wasalaam. ci partie 1 bi ñi ngi yemoon ci ginnaaw ba nga xamee ne Seydina Nuh ñaan na yàlla suñ boroom ngir mu alak ñi nga xam ni ñooy aw nitam ñi nga xam ni woo na leen ab diir bu yàgg te wujji wuñ ko. kon ginnaaw boobu yàlla sunu boroom waxyu na Seydina Nuh alayhi salaatu wasalaam ngir mu defar ab gaal. ginnaaw ab diir bu yàgg boo xam ni Seydina Nuh toog na ko di ko muñ lu toll ci 950 ans 1000 ans yu manqué 50 ans yoo xam ni woo na ko ay nitam te wuyu ji wuñ ko. ci jamono boobu yëpp nag Nuh mi ngi ànd ak muñam di wuyeel woote bi nga xam ni mi ngi ko doon woote. boobu nag ci la jàmbat suñ boroom ci li nga xam ni yéefar yi ñi ngi ko koy def ci weddi gi nga xam ni ñi ngi ko koy weddi ak réer gi nga xam ni sax nañ ci ak ñi nga xam ni gëm nañ ko néew gi nga xam ni néew nañ ko. ci la ko yàlla wax yoo nag wax ko ni ko innahu lan yu'mina min xawmika illa man xat amana. xamal ko ni kat ñi nga xam ni gëm nañ sa xeet gi ñooñu kese ñooy ñi nga xam ni ñooy gëm, ñeneen ñi ci des moom dootuñ gëmati ba mukk. ba ko yàlla waxee lool nag ci la Nuh xamee ne amatul pexe mu ñaan yàlla ngir mu alak bépp yéefar boo xam ni nekk na ci dëkk boobu, mooy bu mu desal benn yéefar boo xam ni mi ngi yeewoo ci dëkk boobu. ci lan ci topp ki nga xam ne continué nañ di ko topp jaamu xërëm yi nga xam ni doon nañ ko def. Nuh nag ci la waxee suñ boroom ñaan ko mu ne rabbi laa tazar alal ardi minal kaafirina dayyaara. mu ñaan yàlla suñ boroom bañ a desal benn mbindeef boo xam ni ab yéefar la ci kaw suuf si. di ko xamal ni bis bu leen fi bàyyee ñoom ñi nga xam ni ñoo fa nekk nii kuñ jurati tamit ab yéefar kàccoor lay doon, yéefar lay doon. mu ñaanoon ko suñu boroom nag wax yu ko bi mu ko wax yoo ni ko defaral ab gaal comme ni nga xam ni waxee woon nañ ko gaal gi nag Seydina Nuh alayhi salaam bi mu koy defar dafa toog diir bu yàgg ndax garab yi nga xam ni ñoo composé gaal gi Seydina Nuh moom moo ko jëmbat ci loxoom toog ay at yu bari lépp mu continuer di ko muñ di continuer di wooteem ba garab yi nga xam ni moom la jiwoon ci ay années yu yàgg ñoo màgg mu dagg ko ci lay commencé di defar gaal gi. ba mu koy defar nag da ko doon defar foo xam ni dafa sori aw nitam, defareewu ko woon ci dëkk bi. ñoom nag buñ ñëwee ba romb ko fekk moom mi ngi defar gaal gi ñu koy reetaan di ko ñaawal naan koon yow mii lan moo la dal, yow mii ab yonent nga woon waaye léegi danga mujjee nag ab menuisier. ak lan moo tax ngay defar gaal gi ak kan nga koy defaral, ak boo ko defaree ba pare ban géej lay daw wala ban dex, ndaxte fii géej amu fi dex amu fi, dëkk bi ñu koy defaree géej amu fi dex amu fi. wante Nuh nag continuer na muñ gi nga xam ne commencé woon nañ ko ci ñaawal gi nga xam ne yéefar yi ñi ngi ko koy ñaawal. wante nag ba mu paree ci defar googu nga xam ne pare na ko dafa sàkku ci suñ boroom yàlla digal ko ngir mu yab ci ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. mu yabaale ci nag bépp mbindaafoon boo xam ni day dund mu yabaale ci benn peer. lépp loo xam ni mi ngi ci kaw àdduna bi di dund rek mu ne ko fexeel ba yab ci benn peer. léegi nag ci la yàlla yónnee tuufaan bi ci aw ñi nga xam ne yéefar yi nga xam ne ñoo des ci biir dëkk ba, mooy mu wàcc ab ndox mu bari moo xam ni daa ñëw ci biir dëkk bi di leen labal. ndox mi nag nii la demee, asamaan si daa commencé di taw bu bari di wàcc ci dëkk bi, suuf si tamit di ball ndox mi nga xam ni moom moo nekk ci suufam. ndax lan ñoom ñi ngi continuer nañ nekk ay yéefar te wuy ji wuñ benn yoon woote yàlla bi nga xam ni Nuh moom moo ko woote. taw bi commencé, suuf si di commencé di balal ndox mi. fekk na boo lu jiitu
Nuux alayhi salaam yaboon na nitam yi ñi nga xam ni tuub nañ ci gaal gi ak mbindaafoon yi nga xam ni yaboon na ci bu nekk ab peer ngir nga xam ni mooy continuer dundu àdduna bi. léegi nag bi nga xamee ne ndox mi commencé na ci la gaalu gi nga xam ne Nuux ak jullit ñi ci lañ nekkoon daal di jóg. ñi nga xam ne ñooy yéefar yi commencé di lab Nuux mi ngi ci biir gaal gi di gis ñeneen ñi nga xam ne ñooy yéefar yi nekkoon ci dëkk ba commencé di lab waaye ci ñooñu nag boobu doomam mi ngi woon ci biir yéefar yooyu. Nuux daal di koy woo ni ko yow mi sama doom tuubal te nga yéeg ci kaw gaal gi ànd ak ñun. wante nag doom ji bañ na woo gi nga xam ne baayam woo na ko ni ko man kat duma sab doom, dinaa dem ci montagne bi gën a kawe ci biir dëkk bi ma yéeg fa, bu boobaa ndox dina ma aar ci ndox mi. boobu ci la ko nu xamee leen ne nag bisub tey amul kenn koo xam ne yàlla mën na koo muccal ci ndox mi, ndax ndox mi dina dem ba montagne yi gën a kawe. ci la doom ji demee nag mooy ndigalu waajuram dal di faatu ci ndox mi di dem safara. ci noonu nag benn yéefar boo xam ne mi ngi woon ci dëkk ba desul wala muccul ci ndigal mbugal mi nga xam ne yàlla sunu boroom wàccee na ko. ci noonu nag la yàlla nangoo ñaanu Nuux gi desalul benn yéefar ci kaw suuf si. kon ci noonu ci la Nuux ak ñi nga xam ne yéegoon nañ ci gaal gi muccee ci mbugal moomu nga xam ni yàlla teg na ko yéefar yi nga xam ne ñoo desoon ci dëkk bi. àdduna bi mujjee des ay jullit kese yoo xam ne ñoo fa nekk ginnaaw ba tuufaan bi diiree ay at yu bari. yàlla dem ba fu ko yóbbu gaal gi ba fu ko soob, ndox mi daldi ngiis, jullit ñi continuer di dund seen dund. kon mu mel ni ginnaaw boobu nag ci ñi nga xam ne ñooy dund ci àdduna bi yëpp ci njabootu Nuux alayhi salaam ci lañu sosuwaatee ginnaaw ba njabootam tasaaroowee ci àdduna bi. kon ci xisa bi buñ ciy def ay jàngat dinañ ci gis li nga xam ne mooy muñ gi nga xam ni yàlla mayoon na ko Seydina Nuux alayhi salaam ak dogu gi nga xam ni yàlla mayoon na ko ko. kon ci xisa bi ba tey dinañ gis ni ay nit lu ñu jigéeyantoo ñi nga xam ni ñooy jullit ñi nga xam ni ñooy nekk ay jullit ñoom ñoo leen gën a nekk ay mbokk. ñu gis ko ci Seydina Nuux ak doomam ji nga xam ni moom moo ko jur ci géñoom, wante ba nga xamee ni doonul jullit yàlla dani ko kooku kat bokkul ci sa aw ñoñ. ñi nga xam ne ñoo bokk sa ñoñ mooy ñi nga xam ni tuub nañ te yéeg ci gaal googu noonu. ñu xamee ci kon jullit mooy mbokkam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.